Ini dia 1 million, 1 million rek. 100 000 wala 100 000 sax. 860 cey sama amateur yi yéen a neex de. 890 waaw waaw acca. dëgg si yéen rek kontaan ci yéen. 920 waaw waaw Tata ci Mbandour borom Ndoura Wally production depuis Mbadakhoune ñoo ngi lay nuyu di la ziar. 960 970 980 990 Mamadou Ndong Fatima Ndour Djibril Tine Boniface Diouf depuis Ndoubor Serigne Mbaye Ndiaye depuis Yirwago Ablaye Gueye Jiran Ndour Gen Ndour Ibou bu Ndaw Mamadou Tine Biram Faye Alpha Diallo Cheikh Gueye Mam Kor Faye Abdoulaye Faye Abdou Dieng Sey Diouf depuis Ngoloj Ale Faye Ale Fall Jagan Sar waaw Taci Mbane Ali Faye Dieng Diouf Biram Faye Sayer Ndoy Ousmane Sarr Moustapha Faye Ousmane Sène Ibrahima Maron Mamadou Ndiaye Amad Faye Seydina Djibril Faye Ibrahima Ndong Ñas Moussa Gueye Diogu Ndour waaw ndànk gaay wàññi leen ndànk rek su ko Diouf mënatuma liir lii de Bidji Sarr Ali Chor. Ndambe is back. Ndambe di terang. Defe yàlla. Ame is back. Is back. Ndambe. Ndambe. Ay naxaate bi. Ali Chor moom lañ jox diplôme bi. Jaar bay dab naka mu naka yite yaa am jàmm ñu ngi lay ziar lu bëri waay tawfeex yaay di gaay waaw maa leen koy wax kay ma leen bu ngeen ñëw yóbbaale ma waaw mooy loolu naka yite tawfeex tey dama leen jiitu quoi ma leen jiitu ñëw moo tax lépp jàmm la jaajëfate ñu ngi lay ziar lu bëri waay waaye moom ndambe la ndambe demi final curux lay def de ma ne curux lay def de sox na def sob bilaay ah non non mooy loolu saa yi nag dina ko gérer man saa yi dina ko gérer acca arbitre sifflé na combat ba deuxième demi-finale poids lourd Fiti Ndiaye Fatick Mburong Tambe Isbak Ñoxor alias Diène Ñoxor alias Diène Mburong Tambe Ñoxor Tambe Isbak Ñoxor daan na ko Ñoxor alias Diène daan na Tambe ndeysaan vite fait bien fait Ñoxor alias Diène daan na Mburong Tambe waaw waaw décourage Tambe ndeysaan Ñoxor alias Diène daan na Mburong Tambe final poids lourd ba Ñoxor alias Diène kañ seen lay doon aca jëlal ma njëkk a ngi noonu borom marché central borom centre commercial ba rakk la ci alias Diène sëñ Moussa mooy Sika Mbay ba waaw waaw Baye Tambole indi mooy seen chauffeur tey Seex ñëwul chauffeur xale aca waa ci kanam